أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk ñi toog ci Makka TV Asraarul Qur'aanul Kariim, ñoo leen di nuyu di leen siyaare di leen dox seen wàccuwaay di leen ndokkal bu baax ci àjjuma ji di ñaan suñu borom defal na ci tawfeex defal na ci wér ak gudd fan bi barakatina Cheikh Xadim radiyallahu taala anhu. tey ñu fas yéene ñëw jox leen sirru bu am solo, sirru bu wér a wér, muy sirru boo xam ne ay xaraf la, waaye di xaraf yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy fekk ci alxuraan leen ci tàmbale saare. bu ko defee araf yi mooy kaaha yaa ayn saad xaamim ayn siin xa. loolu mooy araf yi. képp koo xam ne nag danga bëgg suñu borom ubbi la ubbi gu wér a wér, defal la kas yàlla defal la tawfeex ci lépp loo yëngu, suñu borom def ko ak jàppandal, da ngay jël tur yi araf yi nga toog benn place, maanaam benn jotaay la ba sellu jublu xibla, wérd ko bil kaamil, maanaam wérd ko 1093 junni ak juróom-ñeent fukk ak juróom ak ñett ak juróom-ñeent fukk ak ñett 1093. nga yéene ci li nga bëgg suñu borom defal la ko, ñu ubbi la lu mën a doon rek incha allah. bu fekkee nag aajo nga ci am, moo xam da nga am aajo mën nga koo ber. bu fekkee da nga am aajo bu jàmp bëgg suñu borom faj ko, da ngay jël kaaha yaa ayn saad, moom ngay jël weddu ko 111 fois. soo paree nga jël mim ayn siin xa, moom it nga weddu ko 111 fois. aajo bi lu mu rëy rëy, lu mu jàmp-jàmp, suñu borom dana la ci defal tawfeex bala nga bëgg dana ko am. maanaam suñu borom daal dana faj sa aajo jooju nga bëgg, suñu borom daal la ko fajal mu doon lu wér, doon lu am solo. ñu jox leen ko li waccillahi incha allah rabbi. di leen wax rek ngeen gën di woy di abonné wu di partage wu doy mbokk yi, ngir ñëpp man ci jot yi jariñ bu baax baax. yoo xam ne am nañ fi téere lasraar jaaru beer war sa ubbeeku. téere yi am na PDF, ñi ko soxla mën nañ ko am par WhatsApp di jar nga déplacé wu incha allah rabbi. ñu ngi leen di gërëm di leen sant di topp ñu bàyyi xel bi jër ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.